auzu billahi bismillah inna waliyallah ñi waxi mbokki talibe yi rek yenn ci xisa yi ci ku tedd ki nekkee gànnaar dafa am benn bis benn shérif bu ñëw ci moom benn naar sax benn naar rek waxuñu ne shérif la waaye benn naar bu ñëw ci moom ni ko ñun dañoo dégg ni na nga wax ni yaag yonent bi benn ngeen waaw te yonent bi moom amul woon takk ndeer te weñ yi itam daawul dal ci kawam ku tedd ki ni ko wax ngeen dëgg waaye yonent bi ci boppam takk ndeer la te takk ndeer weñ du ci dal waaw te takk ndeer it du am takk ndeer waaw am beneen naar boo xamante ni bi daf ko ni dañoo wax ni shérif nga te ñun shérif bu ñuul xamuñu ko te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga wax ni yaa ko wutu dafa weexoon ku tedd ki ni ko waaw wax ngeen dëgg waaye bët li ciy ñuul ak li ciy weex lan moo ciy gis ñu ne ko xanaa li ciy ñuul mu ne leen nag ñuulaayu bëtu yonent bi ñuulaay ba mën a maa doon mberum bëtam moo tax ma ñuul waaw ni leen bët li ciy weex ak li ciy ñuul lan moo ciy gis ñu ne ko lii ñuul mu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam lay ñuul ci bëtam mberum bëtam mën a waaw loolu la tontu naar ba ñu leen looloo tax ma ñuul am beneen naar boo xamante ne bi dafa ñëw ci moom ni ko boo tàllaloon saw làmmiñ day dana nu xam ba xam yaay yonent bi wala déet ndax am na ab ñuul bu nekkoon ca làmmiñam sëriñ bi jox leen xaalis ba fa nekkoon ñu leen fab leen ñu daldi fab daldi dem ba ñu demee ko tedd ki nii kat fi mu toll nii kat li ñuy wax lépp ba nangu ngeen ni mbaa nangu ngeen ñu leen di nax ci yonent bi li ñuy wax kat maanaam bëgg maa nax ci yonent bi lañ ci jublu xaalis bi lañ soxla woon mbaa di ngeen nangu ku leen nax ci man ndax man lu ma waaye naxee ci yonent bi ma nangu ndax dañu ma bëggoon a nax képp moo tax ñi may wax yooyu waaye ni leen nag lu ma waaye naxee ci yonent bi rek xaalis bi rek moo leen taxoon a jóg di wut lu ma neex waaye man ko ma nax ci yonent bi ma nangu waaw ñu leen nag mbaa nangu ngeen ku leen nax ci ñun ñu ne ko waaw waaw wala ca gànnaar la xew woon wax nañ ni itam loolu waxoon naa ko sax keroog defe naa ni Sëriñ Mbay Sarr bi muy yëngu ba egsi ci moom mu ne ko Babacar bàyyi si yëngu bi ngay def daal jël kaamil jox ko dama bëgg nga jaamu ji yàlla taal ba fa nekkoon mu teg ca kaamil bay tàkk tëdd ki ni ko Babacar lan li ngay def nii mooy lan mu ne ko du say waxate yaa ngi nii ma jàkkaarloo yow Cheikh Ibra Fall itam benn bis ku tëdd ki daf ko jox kenn paasu attaaye ni ko yonent bi la salaatu wasalaam mu ne ko jox ko foofu ku la gën a jege ni ñu ko waxee sax maa ko bëgg te waxee noonu waaye yooyu yëpp ay jàngale la yooyu yëpp li tax ñuy génne xisa yi mooy bëgg rek maanaam ñu xam ne ni mu doon naf-nafee ci yàlla ak yonent bi ak alquran noonu lañ war a naf-nafee ci moom loolu rek dañ ci jubluñ ci leneen lu ñuy nettali ci moom lu nekk ci dañoo bëgg ni mu doon naf-nafee ci yàlla ak yonent bi ak alquran ñun murid yi ñu naf-nafee noonu ci moom lii képp tax kat xisa yi di génn waaye du leneen da ngeen baal ma àq wa salaamu aleykum wa rahmatullah